ah na nga def booy junne. waaw maa ngi nii rek. ah ci loolu ba yaa ngi ci jàmm mais kaay ñu toog nii ci kër gi. xam naa fi moo gën a baax non yow ñëwal nii rek. waaw ah yow ci loo nekk. waaw maa ngi nii rek. moo toogaay de. ana waa kër gi. waaw ñu ngi ci jàmm. ba yéen a ngi ci jàmm bu baax rek. alhamdulilah mais yow mi dafa mel ne da ngaa voyage de. non père loolu yëpp du sa bagage. xam rek man moom samay affaire la ci laa ne. waaw mais nag doo ma temps. mais xam nga lan laa bëgg. waaw xam nga fi mu toll nii réew mi daf di lu waay neex def. waaw ndax réew mi fi mu toll nii amatul borom. te man fi mu toll nii démb damaa tëdd bébé kumba ñëw ni ma weer wi dafa feeñ. te man faaw ma jolog. te léegi nag man fi mu toll nii faaw ma teg ko dil boo xamante ni faaw ma ni ko sama tension bi dafa monté nga man ma ciy dimbali pour yow nga nekk sama médecin ñëw ci kër ga man maa lijjanti ah. lii moom dooy wax fubalu muuma la. fubalu muuma amul wax. waaw voilà du réeroo man loo bëgg mën naa la ko tegal. léegi yow loo soxla. ñetti weer bu la neexee doo woor weer wi ñëwaat sax doo woor. ak benn topp doo woor. moo yow kii yow mii da ngaa voyage de. non doo woor man ma garanti da nga koy garanti at. garanti naa la xoolal weer yi ñëwaat. ak bii bëgg a ñëwaat te yëpp doo woor. nga naa may aywa ndaw Samb. léegi ñaata nga soxla yow. waaw yow da may jox lool. ñaata 250 000 nga may jox. 250 000. yii wuy ma yow at bi da koo jar ndax weeru koor ni mu mel dinaa la jox 500 000 yow sama xarit nga booy junne yow fexeel ba li ma bëgg defal ma ko sama soxna lu mu la mën a wax plan yu mu mën a teg dil bu mu la mën a tegal nee ko kii dafa feebar dafa am estomac loolu yow la ci xam woor at doo ko ay waay kon daan na booy junne de ma jox avance nag yow après ñëwal kër ga yow bul wax dara si ñu masque ci kaw mi lan alif ñu masque ci kaw mi lan la ñu masque ci kaw mi lan boole leen ko muy salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah yaa saas ñu ngi lay ziyaare de kii di sama ngóor si bàñña waaw yow ci loo ne yaa ngi si jàmm maa ngi nii rek bàñña nga ñaa laa gis waaye maa ngi nii sant yàlla bu wér naka yaram bi maa ngi la fekk ci daara ji maa fekk si daara ji ma nekk ba yaa ngi si jàmm bismillah bàñña alhamdulilah ba yaa ngi si jàmm ba maa ngi nii sant yàlla bu wér alhamdulilah bàñña la ilaha illallah ana soxna si ba mu ngi si jàmm waaw mi ngi ci jàmm baax alhamdulilah bébé Kumba ma nga fa tubaar fa kàlla alhamdulilah kay alhamdulilah bàyyi na ci jàmm baax sant baax bàñña alhamdulilah alhamdulilah yaa oustaz waaw bàñña man de lenn moo ma fi indi woon ba jàmm ak salaam wax dëgg yàlla fan yii yëpp dama amee estomac ak ay hémorroïde ak sama ndigg lii di wallax ndiku comme yooyu noonu daal muy def noonu dama wax dëgg yàlla mënumaa woor dëgg yàlla nag sama bébé ku ma nag nee na man damay woor te man mënumaa woor moo taxoon nag wax dëgg yàlla ma ne comme que yow yaa nekk oustaz bi te yow yaay jàngal xale yi te lu xale yi xam yow yaa ko def ci ñoom faaw ma ñëw ci yow toog ak yow nga wax ma nag li may def ba duma woor waaw salaamaaleykum Baye Niang jërëjëf. waaw. ginnaaw bi nga ñëwoo di sàkku si leeral. loolu du ma def leen loolu gërëm la si sant la si. di la wax ne li nga def ni am na solo trop. waaw diine moom li mu wax si koor. bu dee da nga dem sa médecin mu wax la ne la yow xool na la xool sa wér-gu-yaram ne la yow mënoo woor. kon loolu mën nañoo wax ne kon koor gi diine teggil na la ko. bu dee nag da nga koo bëgg a def say tappale. tappale wu ma de. damay wax rek ndax danga ma laaj. ma lay wax li diina wax. bu dee da nga koo bëgg a def say tappale. lislaam mayu la nga bañ a ñàkk a woor. bu dee nag sa wér-gu-yaram mayu la ko. mën na laa may nga bañ a ñàkk a woor bu demee ba xam ne sa wér-gu-yaram may na la ko. nga dabe bis yi nga xam si ni ko wóoroo ko woon nga fay ko. loolu boo ko defee suñu borom doo si toppee dara mais bu dee nag say tappale la di nga si am ay conséquences kon de Baye Niang man de maa ngi lay jégalu baax a baax ndax da nga maa fekk si daal yi parce que daanaka heure téele bi jot na kon naa la bàyyi nga àggali rek nga xam ne ko noonu rek def nga lu baax de jërëjëf Niang def nga lu baax waaye jërëjëf Niang def nga lu baax baax na jërëjëf Niang maa ngi jàll si daal yi dëgg yàlla man maa ngi ñëw yaakaar ni moom damay wax ay wax yu leer ma ñëw mu naan ay dof ak fii la mbaam mi jaar fii la bëy yi jaar